Jerejeuf mbokki passi sen mobilisation rafetna ma ngi len di nuyu di len sante di len geureum di nuyu nak seni investi yeb jerejeuf jerejeuf buma ne investi ma ngi nuyu sama xarit sama doomu nday Mustapha Mbaye diko sante diko geureum di nuyu ndey selbe diouf di nuyu mabusso diallo ak assou ndjay dafa melni nak département bi dañen beral loxo ndax bo ñewé ci liste nationale bi ding ci fekk roxaya camara mom mo top ci man ci liste bi di nuyu amadou debe dem mustapha cissé ak mam awa sen mais fawma sante nak seigne modou touré ndax day ku bax day ku goré nit ko xamanteni ku deggul ma ngi koy sante diko geureum ndax li ñuy def tay amna no xamni bu ko doxale won xeyna duñ ko amé ni kon bu ma ñëwé ba ci ay mbokam fo mo wax leen ni am ngeen dom ju baax am ngeen ku goré am ngeen ku bëgg dëkk bi sokon la joggé bayi fa Abdou Latif Koulibaly di sama mag di sama xarit ñu nekkono won ci gouvernement bi muy borom xam xam di doomu fujju munuma ñew ba fi duma ko rendre hommage bu ñu ñewé nak fi ci passi nek ci bassin arachidé bi dafa am nak lo xamni fawma laaj leen ko dama dem ñu woro dajé fak suñu benn mbokk baykat mu yor gerté mi ne ma gerté gi dal man Ousmane Sonko la ko tuddé man ko yow mom li nga wax ni bëgg ëpp dé man ko lutax mi ne ma gerté gi amul dara damay laté ndax gerté bi ngeen am sokon fi amna daram det gerté bi ngeen am passi ndax amna daram det kon nak da bëgg melni jerejeuf dafa bëgg melni nak ni kon nima ko ko waxoon deug la moy ren gerté gi war nañ ci am njaqare té nak ku ñew ba bir salum ñew sin fi war nga xolat bu baaxa baaxa wax mbiru gerté gi ndax bu amé lu ci soxé luy rew mi di yek la ci ay wèr yu gatt
réew mi nak mom ma ngi ci bëgg tiit ndax ñi seen wër bu nek day wéci at manam choono at ñoom dañ koy sonu ci ñoom ben wër kon def nañ fi juroom ñaari wër kon sonu nañu choono juroom ñaari at lolu nak bu gene bëgge mu dak ci élection yi nga len koy woné né len yeen kat yag ngeen fi ndax def ngeen fi juroom ben wër wala juroom ñaari wër way seen juroom ben wër wala seen juroom ñaari wër yi wécci na juroom ñaari at étant donné que nak légui mënu len wala bëgg gu leena def wala yéene wu len sénégal jamm kon da ngay fexé assemblée bi niñ ko doon waxé ñom 2022 ñu jël assemblée bi jox ko opposition bi bu boba opposition bi mëna doxal délo réew mi ci jamm dalal xel yi ndax xel bu dalul ci doomu adama dara du soti xel bu dalul dara du soti waye gouvernement bo xam dañuy wax rek neena len wax muy dox duñ ko nangou ndax wax du fessel biir wax du jox ben xalé liggéey wax du def dara ci poche kon nañu bayyi wax ji te djublu ci liggéey bi étant donné que nak projet bi dañu digone amon nañu projet bu yagg ñu ñëw ba jot réew mi ñu doga xamni amuñu won projet tok juroom ñaari wër doko def projet bi ba tay dañ leen ko nangul waye xamna ni ku def juroom ñaari wër ci projet war nga soxla fukki at pour def ci ben projet kon lolu réew mi mënu ko muñ ñom li ñu wara def moy dem ci opposition bi ndax nak ay la yewen lolu lañu mokal lolu lañu xam lolu lañu jang lolu rek lañu mëna tuduna legui xalé yi dina len wax du jox kenn liggey lolo tax bu mo ñewé ba fi ci passi nek ci biir département de Foundiougne ñu xamal ma ni ay dejj yu bare nga ci biir dekk bi motax buguma taxaw Foundiougne buguma taxaw ci biir département may jalé ñi nga xamni wañé ko lañ ci suñu dom lañu suñu njabot lañu ndax senegal ñu ñëp ben lañu may ñaan yalla yalla na leen yalla xaré aljana di ñaan seni wayju yalla na leen deddo ñu ñooñu yalla na leen deddo jam may xamal xalé yi sunu list papa de monsieur jam ak ñariñ boy list bi nga xamni mo fas yene safara jangoro ji nga xamni mom la xalé yi am liste bi mo ngi nek ci keuyit bi gis ngeen ko bulletin bi bu len ko jawale bulletin bi bu len ko jawatle dama ne bulletin bi xol len ko xolat ko bu baakha ba nga xamni bu dimanche le 17 bala midi bulletin bi fess del ci urne yi yenen bulletin yi fess ci maline mi ngen jubilé ndax fuñuñ fi duñ ko xëccio kenn ma ngi leen di sante bu baax di leen gërëm Pape Adama Cissé jërëjëf ma ngi sante ñëpp nag di gërëm ñëpp wax ngeen fi waxi ndox waxu leen sax dundugu cher bi wax leen loolu ndox ngeen jot a wax courant bi motul xam nañu coono yi nekk ci ili lolu dañu bëgg taxaw ci assemblée nationale défendre population yi and ak ñoom pour que réew mi ñu fexé ba jamm am fi pour que réew mi ñu fexé ba liggéey am fi xalé bu nekk mën fay am dara jigéen ñi mëna liggéey mag ñi mëna suturlu lolu moy li nga xamni bëgg nañ ko yéene nañ leen ko
ci contrat de législature bi ñu leen di proposé ma leen di sante yeen ñep di leen gëreum di leen jox rendez-vous le 17 au soir ma wax ak yeen ngeen jubiler fi won ma ni gagné ngeen ñu jël ñaari député yi and ak ñom bolé ci soxna camara muy ñett ci biir département bi fuñu ñu am lo xamni benen département amoko ci Sénégal ma leen di sante di leen gëreum jerejef jerejef jerejef